maa ne ko waa àddina maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo papa muy Wally Ballago Seck li nga xam ne tey bu ma indiwaat ndax ku ne xamoon na ni découragé woon naa te yéen li may wax xaw ngeen ci xam ak as tuut parce que tey ku gis Ndeye Ndiaye bii gisoon Ndeye Ndiaye bee ñu xam ne petit changement am na te à cause de Barkel la ñu yërëm ma soutenir ma bëgg ma te yàlla rek tax pare pour jàppale ma ndax aar rek laa xaw ma leneen lu dul aar ma koy sant bu baax sama papa ji di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ko bàyyi ak yàlla nag mu fayal ma ko te saxal suñu ànd di jëlaat nuyoo bi nag di ko teg ci loxo papa Amady ndax nag foo dem am na njiit ñëpp nangul ko njiitam ndax ku ne xam na moog sama diggante moog papa Wally kon tey moom it jàpp na ci ndax daf may conseillé di ma xamal àddina indiwaat ma te gis ngeen ko Amady moom a njëkk a xajal kaw seen dooleem ram daal waxaalewu ma leen orchestre bi sama papa yi fa nekk ku ci mel ni Mbaye si Ndiaye Fallou ñoom Pa Wally ñoom papa Cheikh Anta ñëpp daal ku leen juum mais ñoom ñëpp kenn xatalu ma ci ndax tey nit mën naa nangu sax ngay bañ ndax aar ku ne gis na nu mu demee mais ma xam ne foofu famille la ndax ku fa mës a ñëw yaatal nañ leen ma leen di sant bu baax sama papa yi di leen gërëm di leen xamal ne nag fii ma nekk sax à cause de Barkem la ay nitam moo tax ma ñëw hôtel man xaw ma ay hôtel xam ngeen ma yéen waa TikTok samay fans musuma nekk ay hôtel nii di mu la première fois kuy waxal yàlla lu weesu sama tournée laa nekk hôtel mais man duma tere na fenn sama aar suñu kër mais nag loo gis rek dañuy waxtaan ndax à cause de Faramareen gi ci Barkem ay nitam yu baax samay papa samay maman ñoo tax ma nekk fii pour ñu ne ma naa reposé wu une semaine loolu kese la melul dara yéen nag samay fans yéen a tax ma wax leen kàddu yi parce que gis ku la bëgg dafa jar ba daw ba dee ngeen ñu ne bañ te damay seetaan samay commentaire ngeen di sonn ci sama jëm mu leer na ni joxuma la ngeen lekk joxuma la ngeen naan te ku sañoon kenn koo bëgg da ngay dégg ci moom ay ngëneel te ngëneel gi ma am nag ba leen koy yéen di leen ko jox pour seen xel dal ci man te xam ne bànneex bi ngeen xam mu yëngal xamee ko ci yëngal ba bëgg ko day gën a yëngal Manish Faramareen ba mu neex ndax doy leen te Manish sax doyalu ma mais dama amul pexe far sama papa jël ma taf ma ci wetam loolu kese la may gërëm sama maman Makotou Konté daf maa woo conseillé ma def ma ni doomam xaw ma ko sax ndax yàlla ko tax ma xam ko dama ko daan dégg rek mosuma ko gis lu dul appel ma di ko sant bu baax mu may ma teraanga ju bari nag ndax nit ku gërëmul yàlla rek ku gërëmul nit rek doo gërëm yàlla dama koy gërëm bu baax sama yaay jooju yàlla guddal fanam yokk kàttanam ak mën-mënam di ko bàyyi ak yàlla fayal ma ko loolu